As-salamu alaykoum, enterre chou Sen Media TV, nyong elen dija de fèl, tèd elen wak gen woy di abone chou chan bi, vide woy yi gay nan foun blen koy fatè, wala bouton zem bi delen koy basale, ming nan yi gay tèy bisou matilèm. match bi sax tambali na parce que 13h la doon tambali fof ci Afrique du Sud Afro Basket U18 bi nga xamanteni ci mom lañuy jogante gaay ndé Sénégal tay lañuy jouer sen 3e et dernier match ci phase de groupe bi xam nga ni ñun ci dugute bi Mali bo mo ñu daan gannaaw gi ñu daal di daan ni di Côte d'Ivoire tay nak la ñettelu match bi suñu digënté Cameroun la gaay ndé ñi ngi leen di ñaanal ndam wala ñi ngi leen di ñaanal ndam suñu digënté ñi nga xamanteni ci ñoo di wa Cameroun gaay arbitre bi nga xam mo arbitrer Sounmati bin donje kontu Burundi, mounen ak Arbit Egyptyen, porte nan ko plente. Nyo ko porte plente nek, wa Burundi la. Wa Burundi nyom dal, donon japele, plente yi bim tirel sa jomane, Arbit bi tego ko fen. Mwotak nek, yob nan fambakana dwane benne, Arbit bom nga kame ten si ide mou, moun te won sifle bi, souni digente ak nyom, nyon wa Burundi, gayi chow la, desna chakow Arbit be, paske porte nan nyo ko plente. Ki moun saway, bobe lege nyo ki chow, mwen la femen li chow li moun, moun Wale chow li, yungou lukou moun wadi yon hamiten si denbe, nyoun nou sop li yon hamiten si moun sistem bi, jwe kat defanseur nyugis ko, men mwen deme ch konfran de pres, dafani moun lamne kon djogote, proa defanseur moun latek mwen alusise. Alusise nèk gaye denbe ch konfran de pres bo abou, wak nan. Apre nèk konfran de pres, lim fòk do yuko, moun djal le chan Instagram bè publie fè. Lem publie chan Instagram nèk, lò loun yon Senegalè yon nyoun nyoko mounm. Nyo nyo ke bom, Dembou, pou chan, nye la lanko wakye sa, avansan Dembou, nye lè nahante mè nan am, pou alwisi sa amèndam. Nam lòl nèk amnanko, aktyèlman gya yè nahante bi, nyon boudon projè la, aktyèlman projè bi oubinanko, tambè lè nanko dòkhol pou dat fi togat, mou yè alwisi, mou yè federa chan sanagalè de foudbol, dan fe wè de djegè, nyon sanagalè yè, boudè andenan ak determinasyon, antwa nèk boudè lèk ni wak, nyo nye pò hamdan lèkèw, fi mu toll ni nii ñoom ñu ngi teg ay jéego ñu nit danoo war a ay jéego parce que gannaaw victoire bi am na ñoo xam wàcc nañu neneen Aliou al Sy nan ko bàyyi ak lii am na ndam lu ci mënti xew daal Aliou Sy sa moom nee na carrément demul dafay toog parce que li publié dem ci Instagram bi loolu lay wundu comme ni ma leen ko waxee woon démb nag ñun Sénégal bu ñu bëggee dem ci ñun lay des bu fekkee day toog loolu lo ci to ñun lay des ku ci nekk nag voilà xam nga. voilà xam nga

Min yi deg, te moun yi yi gis. Nene moun doun doun be pou daf kou yon ekip nasyonal bi Senegal moun al yi sese. Nene jè donè man vi pou l'ekip nasyonal. Tè nene, min yi promet def le pou lò kame ten si dal moun noko, ba ekip nasyonal bi, dem te plasam. Fiyan kame ten si reyisi yon nan dat kofa yobou, mwen yi chou tab bi, mwen yi chou nyon martal bi.

Gohar, wala che Gol Gohar, mom kom ninyen kwe gisey ni, fow flan kwe able, mom genye de Senegal, nyen kwe swet in tre bon chans, klabon fow te tirke mwen kwe aspor, mom mok fow able. Ekip nasyonal pou Malawi, genye lou doywar mwen lendal, sen ansiner defa fatte ki benne taksi, sen paspori, paspori ekip bi, genna ban jogante bapare, mom defa djel ay do ki mam, dugeng mom ki benne taksi, fatte ko ti taksi ba, nenan nak aktyelman nyongi wor, wala nyongi wor. Amgen alwisye taybou ne konti ekip bo ham ay taksi le djel. Bo bo badi nan ham Senegal ay nyo yon. Wala men Senegal gayi kondisyon yon nek nan trop trop trop. Entrener ou malevi taksi le djel taksi. Da di fay fatte paspor yon. Demi gayi ay mati kalifikasyon kan amon nan yon. Ou ti mati yoy nek djap le ni Uganda. Dèfèm dèrmè lèl Kongo, dè bya dèro, njiri Niger, Sinti Gantè, Ghana, Tembo lè njè dèf un byi partou, Madagaskar dè gantè mè komor sa mè dril tabo blen tchab, njiri RDC, boun yon mèmba fèkè nè njè etiopi dan lè dè bya dèro, Angola mòm sonan lè dè la nongotoko, dòr kò dè byi za un, Marokè yè dèm lè nchè lè seto, njèm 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 konti nè, ti sè n sèri dè viktoar bin nèk, njèm nèm nan Marok dèm bè

ak acteur moom moo dugal voilà, triple la def, voilà, Mingo Dougal, c'est 2 minutes, Nair Pasco, 52 minutes, El Mali, bi ci Pasco, Binye, c'est 48 minutes, Ardo Guler, Moro Dior Balbi, Ardo Guler, Momo Kapas, Mouda dugal Islande, Palson moom moo dugal benn bit bi nga Dougal, Benne am Hamitensi, ko Uh, ci match bi gaay dem france bi nga xamanteni si ndam do ko tewone gaay france am ndam belgique la dalal danko 2 0 mbappé nak gaay ci ban bi won golo kanté mo taxone brassa capitaine bi bi français miani mo dougal mom kolo gannaag ousmane moy dougal le deuxième but ci passe ngola kanté mu nek 2 bi 0 pour france bi nga xamanteni si dafal na bagage bu ñom ak bu ñom Kevin De Bruyne Norway buñum Erling Haaland dan nañu autriche lu toll ci 2 buts à 1 bi norvégien yi orno mo dougal Haaland lu mu khat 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 danako te xajal ci 80e minute bi ci la lakk tiaxi Buden ek gyay demou, matye yon kame ten si dondon ko jante, ode gar dafa blese. Wala gay ode gar mou miletene arsenal bi yon kame ten si, dofounon djouye dem mouk ekim national mou bou Norvej, dafa gan yon komikin kou gisey ni, tai chou soube. Be ekibi, moum loyot diko dohe pou da di meni di bi. Fim tol ni nèk atene remnena, gan nou gan yon gan yon, dinan def yon diagnostik pou ram. Moun e patke chevi, nit gouti gan yon rek, faw ni def ay diagnostik, nen de dinan kadef pou ram ode gar dal, lan mou kade dal.

Dembou Stamit Dougal nou, moun ek debi yo hamiten si moun jor real bi, Dougal nou kok ekip nasyonal, moun mouda di nek Marok, moun enek Ardo Guler moun, defne 3 pat desiziv, ti 4 dernye mati yon hamiten si jwe nou kat Turki, boyele enek istwar moun Turki, 8 titilarizasyon yon hamiten si ap nou koti, moun Ardo Guler debi yo lech Dougal defne loutol lok 3 pat desiziv, moun enek gay Arda, man gay wey di wane bopom, Ardo Guler bobe nanek mamam, wala granpere mamam, nena a deug le depuis bamuy am ay 3 ans 4 ans lan ko xamé bal dafa mësa bëgg bal di dor bal di top ci ginaam di daw mune nak sum toll ni ren saison bi ard dina jouer lu bari mune parce que entraîneur ba real mu nek carlo ancelotti daf ko wolu dafa am ci mom euh confiance pour bi nga xamé ten ci moy nek fof ci liverpool mom nak nena mom

joxe lepp neena joxe dem ba jex tak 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 bude yow baxo bax bobu muni lol sax dina xawa jox nit ñi espoir mo leen mo dina baye ak equipe nationalam parce que dem bi sen match jeexé mom dal mer bi mer takhna ay bayyi ak equipe national gaay dem joueur bo manchester city bi dafa mer bu footu ci def nako contre france kilian mbappe nak gaay entraîneuram amna ci mom confiance mu nekk di je déchant neena mbappe dina duggal ay bi ba ñep comptant Mouni ekip nasyonal pou frans, mbappe dine nou dougal al aibu, mbappe dine nou dougal aibu yu bari bari, mouni lolo bouti ken am problem, bouti ken am djakare. Boudè nan gèy jour mi, yon kame ten si mwen Vitor Roque, jour ou basale, mwen den ko able tse Real Betis. Mounen ek Vitor Roque, nè nan defne 6 wala 7 mwa yon kame ten si, nimi reytan e aktyol mani, nè nan moun reytan noul woun reytan yoyou. Nè nan moun dadon ton yon ekipen fòf te brezil, nè nan moun in semen wala 2 semen bi, li mwen ti reytan, li mwen ti reytan. 6 mwa wale 7 mwa yin hamiten 6 mwa djal reyta anou mwoko ti won. Ki kon gaye, hana dafa ne kon ti kaso. Lolle baga wakhan, wala basa bam ne kon dal. Mennen kon djapè, kaso ki Vitor roke. Okay, Paske nene 6 ba 7 mwa, nimi reyta ane ti 2 semenyi, reyta ane mwoko won. Vitor Moses gaye, dem dafa nga kham mwoy ti lotan tan, mwomen ak ajan libre le won. Dafa dem dadi fayi sinye gratuitman. Manfis dapay bi yon hameten si wou ron nan dem te koretense, kom ni yon kou gise ni ofisyalize nan kou, moun jor internasyonal ner lande bi, rafay dem jwe te Brezil, mi yon nou ni gay fym tol ni, hatim nan yon kontray. Jor inter bi yon hameten si mou yon chalennok lou, chalennok lou nan genye balon dorbi. Lou difisil la, lou met la, mouni men linko bole te 30 nomineyi, nenon lol ferte la, kontantman la te ame, moun chalennok lou. Jor franse bi yon hametensi mwen Jules Koundé, moun nek Dembe wak neti mikro TF1. Nenè moun dal, si moutan li moun dafe kontan. Mouni paske Dembe, danon ganyen. Mouni nek viktouar la wak hametensi amsole la, paske nyon wak Frans, den don khad viktouar bi. Nenè dal, nyon boukon nen yon viktouar bi, lol sen khol, pou mounon na rachete ou moun iman amdal, pou mounon na, sope kharkanan bi yon hametensi moun nen don min yon kholi. Mouni nan yon def kontri Belzik, nenè yon def Wala, voilà, defye kontan lol lol, paske mam chamneni dal, midi de y gane djok, midi de y gane dine, midi da fay y gane jem ti kanam, mwenye nan y gaye, mwenye jor franse, bo mwenye chame ten si, mwenye mwenye di jil kunde, mwenye mwenye frol kad di yo yo, mwenye nan y gaye, sen media TV le, weyle di abone, di eme, blen nekho samit gen di, pataje.